ngeen jiital lislaam te ngeen bëgg seen réew ndax bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk. loolu xikma la bu siiw la. bu leen tux cigarette mukk, ndax cigarette lu bon la ci tur, bon ci melo, bon ci jëmmu, te malaaka yi dañ koo sib. ndax malaaka yi dañoo sib xet gu naqadi, te cigarette xetam dafa naqadi. xam na ne dëkk ba mu leen di ebal dëkk la boo xam ne bu bëri tuxkati cigarette la, moo tax mu leen di xee ci na ngeen moytandiku cigarette. dem leen jël fa xam-xam ba fa ne, te ngeen li nga xam ne yu manqué la yu nekk ci ñoom ngeen bàyyee leen ko. Misra boo duggee ci taxi sax te wër taxi li mu lay njëkk a teralee faddal cigara, dana génnee paquetam ne la am cigarette. foog nañ ne àddina yëpp dañuy tux, fekk àddina yëpp tuxuñ. mas naa dugg ci taxi ci Misra, chauffeur bi mu ne ma waaw yow sa kurus gii nag kurus nangam ma ne ko gis nga yow du ma wax ak yow ci kurus de, du ma wax ak yow ci lii la alquran wax, du ma la wax ne lii la sunna wax. ci buntab liberté rek laay wax ak yow am nga liberté ba jël sa cigarette bi di ko tux, te ñi ngi ci bind ci paquet bi daarun jiddan li sixa, dafay lor. cigarette dafay lor, ndax buñ la waxoon li muy rey ci at doo ko mën a gëm. ma ne ko paquet bi ñi ngi ci bind ne dafay lor sa wér. yow nga am liberté jël sa xaalis def ko ci loolu, man tim bàyyi ma, man tim suma liberté lii la ma may, kurus gi laay téye. du ma la wax ne fii laa sukkandiku, du ma la wax fii laa sukkandiku. jëfandikool si liberté rek bàyyi ma sama liberté.